ci lañ taxaw jàkkaarloo kii armée yéefar yi commencé di ñëw waaye ñoom il n'était que 313 personnes 313 personnes yi ñaari fas la ñu am ak suma juumul fukki giléem ak ñaar ñi si des ñëpp tànk lañu yor dañuy tànku te ay màggat a nga ca ay màggat bare na ca yoo xam ne ay màggat yoo xam ne amatuñu doole waaye ñoom nañ dem dee ca kii ba rek moo leen tax moo leen intéressé nañ shahid rek nañ shahid rek moo leen yitteel xam nga doodu ko ña si am doole pour mën a xeex barewul bi ñu dikkee nag ba daje ñaari armée yi jàkkaarloo affrontement bi war a am ñi la nekk 1000 personnes leen yéen dey sànni ngeen seen bakkan ci géejug pertange léegi xam nga arab yi dañu amoon benn aada bu ñu waree xeex guerre dañuy def affrontement individuel par 3 maanaam da ngeen di génnee ñett ñi génnee ñett ñu xeex ba pare rek après combat yooyu bu jeex rek affrontement bi am na maanaam mooy liy déclenché day mel ni loolu mooy feu vert bi quoi mooy liy déclenché bataille bi bu ñetti affrontement yi bu amee ba pare rek dañuy songoo ñaari tur bi bi ñu dikkee ñoom ñi Abu Jahl ñu génnee ñetti gaay ku ñu wax Utba ak benn frère am ak doomam Utba ibnu Rabia ak frère am bi ñuy wax Shayba ibnu Rabia ak doomam bi ñuy wax Al-Walid ibnu Ubba ñoom ñett ñoo génn taxaw ñett gaay yi génne ci armée yonent bi ñu ne leen yéenay ñan ñu ne ko ñun ay waa ansaar lañu kenn ngi tudd Awf ibnu Arfaa Awf ibnu Arfa ak benn rakkam bu tudd Muawid ibnu Arfa ak geneen góor gu tudd Abdullahi ibnu Rafaa ñoom ñett ñoo taxaw ñu ne ko ñun kat ci waa ansaar lañ bokk dañoo gëm rasulullahi ñu ne leen yéen kat ay gor ngeen ñu am dignité ngeen waaye nag ñun dañu préféré duel bi mu nekk ci sunu mbokk yële xam nga ñoom dañoo am benn cible dañoo am ñu bëgg a éliminer ba pare dañoo bëgg ci ñee suñu cousin yee ci lañ soxla mais pas yéen xoolal loolu rek parce que ñu génn dora ñett ñooñu rangé wu nag ñu soog a génne Ali Hamza ak beneen musulman bi ñu ñëwee quelques secondes Ali moom dépiécé na waa ji mu séqaloon bu yàgg jàpp njàmburam Hamza rey kële waaye ñaar ñi leen nag blessante bi ñu blessante nag fa la confrontement bi amee nag ñu commencé xare Badar boobu waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog di ñaan yàlla ba nee nañ kaala gi daanu ci suuf Abu Bakr di ko jógal yàlla nangu na say ñaan yàlla du la seetaan mukk ngay torox wér na ni yàlla dina la wàllu si ci lañ demee ba commencé di xeex ba xeex bi tàng léegi nañu war a dugg nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi woon ci yonent bi indil nga ñu ko ba mu ni mu juddoo ba na mu jógee ca xaaru Xira ñëwaat ci kër gi naan zammiluni indil nga ñu loolu fa tabarakallah ba ni mu gàddaayee ba ñëw ba ni mu gàddaayee dugg génn Màkka dem Madinatul Munawwara kay macha allah génn na Màkka dem Madinatul Munawwara kon biir Madinatul Munawwara la ñuy dugg incha allahu taala incha allah ak ñi seetaan Malikia TV leeru Maodo incha allah barakallahu xaaj Njaga ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam le perle de la perfection aynu rahmati parce que moom yëpp moom la moom mooy taaha moom mooy source bi mooy aynu rahmati source yërmande waaw yàlla ni ko dama la yónni pour nga yërëm nit ñi mu nekk koo xamante ni si loxoom musta jóg dal ci nit du góor du jigéen di nga fekk ci xilaas Seydi Hadji Malick wax ko loxoom musul jóg dal ci ñëpp musul xëccoo musul werente musul jàpp nit noonu kersa gi nekkoon ci moom Ali ibn Abi Talib nee na jànq bu musul génn këram moo yonent bi ko ëpp kersa du siggi xool nit presque du gestu wëlbatiku loo sam bay niroog kuy rëy rëylu moo ko tax boo ko masaana woo day wëlbatiku yaram bi yëpp day tourné jàkkaarloog yow parce que nii manque de respect la en quelque sorte pour moom boo dox nga ni ko yaa Muhammad day taxaw wëlbatiku jàkkaarloog yow du gestu nit du jàmbat doo togg mu ne lii kat neexul bugguma nangam man bugguma ceebu jën wala bugguma suppu kaañe wala bugguma maafe moom du ko def du ñaxtu du kaas du critiquer nit mukk
lewet, lu mu am joxe ko. loo bëgg mu jox la ko. di jàngale lu kawe wàccee ay mbaggam. xam nga bu doon Madiama Fall man dafay am yu may bëgg ak yu may gënal. carotte moom bëgguma ko damaa mas a seeti benn nitu yàlla bu baax Sëñ Samba ca yoonu Ndar boo weesoo Ndar. Sëñ Samba Diagne. Sànnaar. Sëñ Samba Diagne Sànnaar. mas naa kaa seeti ànd ak ay étudiants. biñ demee ba añ jot. ñu indil ñu ay ceebu yàpp. mooy sama plat numéro 1. ceebu yàpp yi. bëgg nga lu leer de. ma yow bi ñu indee ceebu yàpp yi ma ne waaw kay ay yi de moom tubaarkàlla ñu fas yéene añ. mu woo ma ni ma Faal kaay bokk ak man. ma ne waaw comme ça ma ñëw sax gaañ sëñ bi lekk ndawal li bàyyi ko. def sama ak ñun sama yëngu ko lekk ndawal li lay def bàyyi ko. ma ñëw daal ñu toog sëñ bi ubbi ndekete mbaxalu jën lay añee moom. ma way ma ni waaw man téema balancé kuddu gi fële wala nu ma war a def laa xamul. gis ceebu yàpp yi romb nii. te gis nga ceebu yàpp yow. gis naa ceebu yàpp yi nii mel ni mu war a mel dara. nga fas yéene añee mbaxal. ma fas yéene añ fas yéene añ loo mbaxalu jën. laay sawaay kenn mësu koo gis rek waaye rek mu ngi noonu. ndeysaan kër ci ndeysaan xam nga ñooñu dañu baax. am di tàggat seen bakkan di noot seen bakkan. jël lu baax li jox ko nit ñi ñoom féetewoo la ñuy tuddee lu naqari bokk. wala boog la ñu mën a tuddee lu naqari. ñoom ñu féetewoo ko jël nit ñi jox leen luy koy gars yi daan ma sëñ bi xam naa daf la doon tarbiya man leen dama tarbiya ci ceebu yàpp woon waaye bu ma tarbiya ci mbaxal bi. waaye baarakallahu pour te dire que ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn melul ni moom. muy borom taar ba di borom jikko yu rafet ya Seydi Hadji Malick nee na boo ko gisee taxawaay bi dafa rafet cër yi dañoo mat. barbe bi dafa rafet te barewul lu weex dafa xaaju ci digg bi. karaw gi daf ko daan diw karaw gi dafa xaaju woon ci digg bi mu wàccee ko mu tegu ci mbagg yi. bët yi am na perle bu xonq ci digg ba. mbagg ya yaatu na ku musculé la. ku taxaw la nga ko taxawee ni taxawaay ku mu taxawal sut la. ku mu taxawal rek tiim la. bu taxawee ñu gàtt tiim leen bu taxawee ñu njool tiim leen. moo tax kenn du ko sut kenn mënul wax ni la 2 mètres la wala 1 mètre 95 la wala 2 mètres 10 la. donc ala kulli xaal parce que ñu mu taxaw rek sut leen tuuti nga gis ko mu génn. ci biir mbooloo mi noonu la ko yàlla bindee. noonu la nekkee Madinatul Munawwara. léegi nag mel ni ku am tawféex. nekk nag Madinatul Munawwara di dund jàmm commencé nag constitution wu islam commencé di judd. moo tax ay yi nga xam ne mooy dugg nag ci constitution jàngale lu ñuy donnoo miraas naka la yooyu di ñëw commencé di jikk maanaam jurisprudence su l'islam aussi commencé di ñëw parce que fële kaay leen gëm yàlla rek fa nekkoon bi muy nekk Màkka. léegi nag dikk na foo xamante ni si tey mi ngi commencé nag di jàngale l'islam xam nga waxoon naa fi saaba boobu nga xamante ni si moo jóge woon Faris di Salman. ni mu gisee woon rasulillahi foofu la duggee ci l'islam. bi mu ko gisee Madinatul Munawwara fekk booba moom jaam la buy àjj tàndarma. dégg sa sangam di waxtaan naan am na benn yonent bu fi ñëw de bu jógee Màkka bu tudd Muhammad. mu daanoo ci kaw garab ga. li tax loolu parce que dafa mas a am labbe bi ko yoroon. bi mu demee ba nekk mag daf ni ko Salman man dey mag laa. waaye am na yonent bu ñëw ci mujjug jamono su ma yàlla mayoon ba ma fekke ko rek ma doog a dee dinaa sant yàlla ndax ma bokk ci xeetam. ndax xam na valeur bi nekk ci bokk ci xeetu yonent bi. moom labbe bi mu ne ko waaye Salman maa ngi lay dénk bis bu ñëwee na nga ko gëm foo ko mën a fekk na nga ko gëm. mu wax loolu Salman mu ne ko nu ma koy xamee mu ne ko moom de dëkk bu bare tàndarma lay nekk. fa nga koy gisee muy Madinatul Munawwara ni ko tekku boo ko fekkee ci mbooloo. doo ko laajte. di nga xàmmee ni kii la. même bu làqatu woon ci ginnaaw di nga xam ni kee la. doo ko jaawale du niroo kenn. ni ko tey itamit moom du lekk sarax. hadiya lay lekk waaye dina lekk hadiya. te ginnaawam nga am na tampon wu xaatimu nabi. Salman jàpp yooyu nag ci xelam. moo tax bi mu ñëwee ba toog jékki-jékki dégg sangam bi di wax naan am na yonent bu ñëw ci dëkk bi bu tudd Ahmad Màkka la jógee moom muy gaawanti di wàcc pour laaj ko fu mu nekk. ni muy gaawantoo ci la rëcce daanu. dikk taxaw ci kanam waa ji ni ko anamu fan la nekk waa ji tëgg ko pes mu daw ndeysaan bi mu paree mu ëmb tàndarmaam dox ba ñëw fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog saaba yi wër ko mu gis ko muy rayane kanam gi brillé
ak regard bu rafet bi ak bët yi ni mu rafetee ak xef yi ni mu guddee. ndeysaan daawul bëri lu muy kaf mais léeg-léeg daan na xaw a ree tuuti takki ne gaa yi tooñ. ndeysaan. te léeg-léeg mu waxtaan tuuti kaf yu woyof rek. gaa yi reetaan léeg-lég daan na sourire waaye daawul xaqataay. kenn mus koo gis mu xaqataay comme ni ngay def xaqataay ba sànni sa tànk. ndeysaan. moom daaw ko def. daan na muuñ rek sourire ndeysaan. Salman gis ko xam ni kii la dikki ci tàndarma ji ni ko am maa la ko sarax daal di wan rocceeku dem taxaw na la di ko xool mu gis Rasulullah tekki ëmb ba daal di woo gaa yi ñëpp bokk di lekk moom mu téye loxoom. Salman ni daal di dellu ci ëllëg sa Salman dikkaat indi beneen laxasu tàndarma ni ko lii de maa la ko jox hadiya. daal di rocceekuwaat. taxaw na la di ko xool gis Rasulullah woo nit ñi ñuy lekk mu gis ko mu dugal loxoom lekk. mu ne kon ñaara ngi noonu mu di see ko nag Salman moom ci la duggee ci lislaam moom gis ni moom kii moom mooy ki ma doon wër. parce que nag tampon ba ca ginnaaw ga moom kenn mënu koo xool waaye yàlla dimbali ko comme bëggoon def na ci bopp bi gis ko yonent bi daan def at mu nekk bu jeexee dafay woo saabay ni leen képp koo xam ne ameel nga ma àq man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jéggal naa la ko. képp koo xam ne ameel naa la àq boo ma ko mënee jéggal nga jéggal ma ko boo mu mënta jéggal nga wax ma ko ma fay la ko. ñëpp ni ko laa yow bu la neexoon loo ñu def ñun neex nañu d'accord nañ ci. Salman ni ngeen baal ma de man de ameel nga ma benn àq boo ma defoon mu ne ko lan mu ne ko man ngay mas kay wax ak man jël benn caru garab nii bàcc ma ko ci digg ginnaaw te loolu dama ko bëgg a fayu. ñëpp jong Salman ni ko yow xanaa est-ce que wér nga yow li ngay wax ni mooy lan. léegi ku nekk dikk ni ko Salman bàyyil man ma dikk summeeku nga jël yat xam nga as yar ab ci jaru garab boo xam ne saful da ko kaf ak moom rek bàcc ko la. léegi nag yow ma lay jox yat nga dóor ba doyal te moom nga bàyyi ko Salman ni ko mukk moom rek. kii dikk ni ko Salman bàyyil ma indi maag sama njaboot ñu ñëw nga dóor a dóor ba doyal ba bëggatoo ba toqi te nga bàyyi ko moom Salman ni leen mukk moom rek te ba ma koy def solu ma mbubb nag rasul naa ne ko man kat àq jooju mënu ma koo yóbbaale kon foog ngeen bàyyi ko mu fayu moo gën ñu yëkkati cara su ndaw sa jox Salman ngëpp taxaw di ko xaar na wàccee mbub mi mu wàccee mbub mi ba mu seen tampon bi ci di ginnaaw gi mu sànni yar ba rek daw laxasu ca ni ko lii rek moom ma manqué woon ci ma doon wër waaye xam nga ne yow sa yaram wu tedd wi kenn du ci teg yar daal di am mbégte moom nit ñi soog a comprendre ni Salman lii la doon wër Rasulullah noonu la fa nekkee ba gis am na benn nit boo ko daan fekk mu toog da ngay gis jaaro bi dafa daan takk benn jaaro yi ñuy wax ni gars yi di tuddee jaaro yooyu xaqiqa mu takk mais nag jaaro bi ci Abu Bakrin moo ko njëkk a mas a am moom jaaro boobu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis ko di ko Abu Bakr sa jaaro bi rafet na waaye mu ne ko tëgg sàngam moo ma ko tëggal mu ne ko waaye mu ne dama bëggoon am ci mu tëggal ma benn mu ne ko kay yonent bi jox ko xaalis weñu xaalis. waaw ak li muy fay ni ko boo demee na ma tëggal jaaro bu mel ni sa bus bi waay. waaye nag dama ci bindal laa ilaha illa allah. moom la yem Abu Bakr ni ko baax na jël xaalis ba ak xaalis bi dem ca tëgg ba ni ko damaa bëgg nga tëggalaat ma jaaro waaye gis nga bi nga ma defaroon mu ne ko defar ko bu ko dàq junni yoon ndax ki ko moom waruma nirooleeg moom. ni ko fexeel ba boobu na gën a rafet bii junni yoon mu ne ko waaw mu ne ko na nga ci bindi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te kenn tegloowu ko ci loolu muhammadu rasulullah yonti bi waxu ko dañu ko rek bind nañ ci bind laa ilaha illallah mu ne ko na nga ci bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah tëgg ba daal di defar jaaro ba bu gën a rafet bu Abubakar daal di cay bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Abubakar ñëw jël si ko dat ba mu ko jox mu ñëw jël si jaaro bi xool gis jaaro bi mel nu rafet noo xam ne moo dàq busoom fuuf mu ne ko waaw kay kontaan naa nii laa ko bëggee yëkkati xaalis bi fay ko daal di jël jaaro ba lëmës def ci poosam ñëw ba fekk yonent bi toog mu yëkkati jaaro bi ni ko jàpp ni ko sa jaaro baa ngi noonu pare na yonent bi jël ko leqar ci génnee jaaro bi fekk ñu bind ci jaaro bi laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah Abubakrin Sadiq waaw yonent bi di ko wax waaye Abubakar yow man sama jaaro bi li nga ci bind lépp waxuma la ko woon di mu ne ko lan mu ne ko yow man dama la woon rëgg bind ci laa ilaha illa allah waaye yow yaa ngi ci bind dolli ci muhammadu rasulullah ak Abubakrin Sadiq
mu ni ko Muhammadun Rasulullahi ji maa ko dolli. waaye Abubakar dolli ma ko. waaye Abubakar Saddiq ji moom dolliwu ma ko ci. Jibril di ko ni ko yàlla moo ne naa jël jaaro bi ci moom dolli ci turam moom ndax comme moom dafa jël sa tur taqali ko busam ba nanguwu leen a teqale. moo tax ma taf ci busam. waaw bañ a taqal seen tur. waaw jaaro boobu daan na ko takk Seydi Hadji Malick nee na da ka daan wëlbati léeg-léeg da ka daan takk ci loxo ndeyjoor bi. léeg-léeg mu def ko ci loxo càmmoñ bi. waaye kii ba. léeg-léeg lii féete ci biir. ci biir rek la daan féete. toujours waaw loolu toujours ci biir la koy féetale. daaw ko féete ci biir. daaw ko féetale bitti parce que bu ko féetalee bitti day niroo kuy tiitaru. ndeysaan comme man ni ma ko defee nii. voilà déet yow kay ci bitti nga ko wàcc yow da ngay tiitaru. kon ni ma ko defee kon daaw ko def nii. déet daaw ko def mais tiitaru ma nag de professeur. non da ngay tiitaru daaw ko def nii da ngay tiitaru mais da ka daan féetale biir rek moom waaye nañ nekkee noonu Màkka ba xare Badar tàkk. ndeysaan Abu Sufyaan bi mu amee benn caravane ñoom ñi ngi xool naka la ñuy def ba anéantir leen. jullit yi. ndax ñi ngi rëcc di daw di dem. bu yàggee loolu constitution bi nga xam ni Muhammad nar na ko taxawal. dafay contredire ñoom seen i loi yi ñu tëraloon ak programme yi ñu amoon ak seen yàlla yi li ci cëriñ ya ci doon génn intérêt yëpp dafay disparaître parce que seen xërëm yooyu dañ fiy jóge. kenn gëmatu ko kenn dootu ci pèlerinage. fay gi ñu ci leen daan fay dootul am. importance bi leen joxoon dafay jeex loolu lañ gis. ñu ne kon foog ñu fexe anéantir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak armem bi. Abu Sufyaan ci la caravane am boobu doon dikkee. caravane ba nag dañuy la ca nekkoon bokkoon na ci ay moyens yu leen di permettre ñu mën a combattre yonent bi. ñu gis ni kon lii alal ji ci nekk ak moyens yi ci nekk te ñoom seen alal yëpp. ñoom nangu nañ ko confisqué nañ ko. parce que mënoo dem Medina di yóbbaale sa alal da ngay roccee ko guddi gi rek daw. ñu confisqué sa alal lépp jël ko donc seen alal yëpp ñoom jël nañ ko ñu ne nag dañoo war a dem récupérer li ñu moom. même bu dul dara sax pour défendre suñu bopp li ñuy wax naan la meilleure façon de se défendre c'est d'attaquer. la meilleure façon de se défendre. mooy nga attaquer. parce que ñii li ñuy waajal bu ñu ko sottilee dañ leen di massacrer. kon nañ jëm attaquer leen dès maintenant. ci la amee ñu yonent bi discuter ak ñoom ba ñu jóg ni dañuy jéem a koji ci caravane boobu waaye Abu Sufyaan yëkk af information bi détourner caravane bi jaarale ko ci boori plage bi. jaari tefes ga. waaw. Abu Sufyaan jaari tefes. naa la ko wax de. ndeysaan ku am stratégie la woon. mais waaye booba Abu Jahil moom mi ngi jël armée Makka bi ak yeneen yu ñu recruter yëpp ñu dem nag déplacé wu jëm ci désert boobu nga xam ne fa la affrontement yi nar a amee. fa lañ nar a xeexe ji. ñëw fa campé waaye avant ñu egg fekk na julli di ñoom jiitu si nañ leen fa. biñ ñëwee ba agsi am benn waay bu ni ko man day xam naa bërëb boobu bu baax a baax. te xam naa teen ya fa nekk. bu ñu demee mën naa la wax teen yi ñu sakk leen teen ba fa gën a neex te bari ndox xam naa ko ñu dem ci teen boobu ñu bàyyi ko ravitaay ci ñun bu ko defee teen yi ci des ñu sëkk ko. bi ñu ñëwee ñu def noonu toog fekk ñu sëkk teen yëpp waaye bi ñuy génn Madinatul Munawwara di dem yonent mi xalaat ndax waa ansaar yi dañ leen koy topp ñi nga xam ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara. génn góor gu tudd naka laati waay al-Miqdaad. moo jóg ni ko yaa Rasulallahi ndax da ngaa foog ni ñun boo génnee Madinatul Munawwara dañ la dul topp ndax da ngaa foog ni boo nekkee Madina rek lañ lay défendre waaye boo génnee Madina dañ lay bàyyi ni ko déedéet. ni ko boo génnee Madina ñu topp la boo yéegee ci xeer yi ñu topp la boo xuusee ci géej gi ñu topp la suñuy jëmm a ngi nii yaa ko moom lu la neex defal suñuy alal a ngi nii yaa ko moom lu la neex jëlal li ngay jël ci ñun suñuy lépp lu ñu am yaa ko moom jëlal li nga jël ci ñun ci suñuy alal moo ñu dàqal li ñu bàyyeel maanaam boo jëlee li nga jël ci ñun suñu alal ci lañ gën a bëgg ci li ñu bàyyeel ci que li ñu bàyyeel li nga ñàkk jël que li nga ñàkk jël mu gis ni kon kii bii dëgër na gaa yi génn bi ñu ñëwee ñu sëkk teen ya daal yi teen ba nga xamante ni si mooy teen bi ñu soxla bi am ndox bi ñoom ñu yor ko di ci rawetaayu waaye yéefar yi ña nga ca xurwale ca ginnaaw ñu yabal ay nit ñu dem yëndu seen leen ñu gis ñu fi ñu campé julli di campé ci beneen flanc bële ñu nekk fa ay fan waaye ñoom yéefar yi nag ñu am problème bu ndox ñu yabal ñaari jaam pour ñu dem rooti foofu ndax yeneen teen yi dafa sëkk ñooñu bi ñu ñëwee di root si ñu jàpp leen di leen fu ngeen jógee lu ngeen fiy jëf ñu ne ko dañuy root si ñëlee ñu yónni pour ñu indi fi ndox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni leen ñoom ñaata lañu jaami ni ko xamuñu ko mu ni leen
ñaata gëléem la ñuy rey par bis ñu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gëléem wala fukki gëléem yonent bi kon diggante 900 personnes lañu wala 1000. parce que xayma bi rek. xayma bi la xam ni maanaam dafa ko estimer ci gëléem 100 personnes. ñooy lekk génn gëléem 100 personnes téeméeri nit. donc ñooy lekk benn gëléem bu ko xaymaa ci environ noonu. kon fukki gëléem mooy 1000 personnes lañ juróom-ñeenti gëléem mooy 900 personnes lañ. en tout cas du génn diggante boobu. ci la xamee ni kon 1000 personnes lañ parce que jaam bi daf ni ko danañ rey fukki gëléem par bis wala juróom-ñeenti gëléem par bis. waaw. ndeysaan ñu nekk noonu bi ñu xëyee la lendemain nag ci lañ taxaw jàkkaarloo kii armée yéefar yi commencé di ñëw. waaye ñoom il n'était que 313 personnes 313 personnes yi ñaari fas la ñu am ak suma juumul fukki gëléem ak ñaar. ñi si des ñëpp tànk lañu yor. dañuy tànku te ay màggat a nga ca ay màggat bare na ca yoo xam ne ay màggat yoo xam ne amatuñu doole waaye ñoom nañ dem dee ca kii ba rek moo leen tax moo leen intéressé nañ shahid rek nañ shahid rek moo leen yitteel xam nga doodu ko ña ca am doole pour mën a xeex barewul bi ñu dikkee nag ba daje ñaari armée yi jàkkaarloo affrontement bi war a am ñi la nekk 1000 personnes leen yéen dey sànni ngeen seen bakkan ci géejug pertange léegi xam nga arab yi dañu amoon benn aada. bu ñu waree xeex. guerre dañuy def affrontement individuel. par 3 maanaam da ngeen di génnee ñett ñii génnee ñett. ñu xeex ba pare rek après combat yooyu bu jeex rek affrontement bi am na. maanaam mooy liy déclenché day mel ni loolu mooy feu vert bi quoi. mooy liy déclenché bataille bi bu ñetti affrontement yi bu amee ba pare rek dañuy songoo. ñaari tur bi. bi ñu dikkee ñoom Abu Jahl ñu génnee ñetti gaay ku ñu wax Utba ak benn frère am ak doomam Utba ibnu Rabia ak frère am bi ñuy wax Shayba ibnu Rabia ak doomam bi ñuy wax Al-Walid ibnu Ubba ñoom ñett ñoo génn taxaw ñett gaa yi génne ci armée yonent bi ñu ni leen yéenay ñan ñu ni ko ñun ay waa ansaar lañu kenn ngi tudd Awf ibnu Arfaa Awf ibnu Arfa ak benn rakkam bu tudd Muawid ibnu Arfa ak geneen góor gu tudd Abdullahi ibnu Rafaa ñoom ñett ñoo taxaw ñu ne ko ñun kat ci waa ansaar lañ bokk dañoo gëm rasulullahi ñu ne leen yéen kat ay gor ngeen ñu am dignité ngeen waaye nag ñun dañu préféré duel bi mu nekk ci sunu mbokk yële xam nga ñoom dañoo am benn cible dañoo am ñu bëgg a éliminer ba pare dañoo bëgg ci ñee sunu cousin yee ci lañ soxla mais pas yéen. xoolal lool rek. parce que ñu génn dora ñett ñooñu rangé wu nag ñu soog a génne Ali Hamza. ak beneen musulman bi ñu ñëwee quelques secondes Ali moom dépiécé na waa ji mu seqaloon bu yàgg. jàpp njàmburam Hamza rey kële waaye ñaar ñi leen nag blessante bi ñu blessante nag fa la confrontement bi amee nag ñu commencé xare Badar boobu. waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog di ñaan yàlla ba nee nañ kaala gi daanu ci suuf. Abu Bakr di ko jógal yàlla nangu na say ñaan yàlla du la seetaan mukk ngay torox. wér na ni yàlla dina la wàllu si. ci lañ demee ba commencé di xeex ba xeex bi tàng la ñu jékki-jékki gis lu mel ni ngelaw luy dikk ne ko yàlla ni ko dinaa leen indil junniy malaayika yoo xam ne dinañ leen soutenir ci xeex bi ñu ñëwee traversé dafa mel ni ngelaw bu leen traversé rek nga gis yéefar yi lu bare daanu ña ca des daw ñu gañe xare Badar te sonnuñu ci lool mi ngi amoon ci weeru koor 17e jour. su ma juumul fukki fan ak juróom-ñaar su ma juumee ñu corrigé ma. jour vendredi la. su ma juumul. waaw jour ajjuma la di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. xam nga 17e jour day fekk weer wi day nekk au zénith. maanaam day mat rond. moo tax ñu tuddee ko Badr. ndax booba weer wi dafa leer naññ nekk weeru Badar. est-ce que gis nga. wallaay. noonu lañ kii bi ñu paree nag ñu topp di xool koor yi ñu ne leen. ku ngeen gis muy nàcc yéen a ko rey. waaye ku ngeen gis fenn nàccul. mu nooy nepp. malaakaa ko rey. ndax malaaka yi Alxuraan sax wax na ko nee na keroog xamuñu nu ñuy xeexe mais yàlla moo leen di jàngal xeex. waaw na leen dóolal ci ngàrt yi rek. dañuy jàpp fii loosu ki jàpp loosu ki boole leen fanqale leen. malaaka yi dañ leen di traversé. maanaam malaaka. da lay traversé paf. rek sa yax yi nooy nepp.
ay yaxam. waaw sa yax yi malaaka yi ni leen doon combattre. la ilaha illallah dañu mel ni bombe à neutron. fiw la ñuy def fiw. non dañu mel ni bombe à neutron. dañuy décomposer seeni atomes. dañuy ioniser atomes yi composé sa tissu. doomu aadama bi. moom la malaaka bi ioniser da koy tamponner rek pof traversé la nga mel ni sagar nooy nepp. tegu day dugg jàll. da lay traversé comme ngelaw bu la traversé xam nga bombe à neutron. buñ ko sànni woon fii buñ sànni woon bombe boobu fii. tabax du daanu garab du daanu dara du yëngatu lépp naan tekk waaye lépp lu doon dund da nga gis muy suuf. lasim ci suuf moo gën a salté ci bombe yëpp. la ilaha illallah. pour yenn tubaab bi dañu jàpp bombe à neutron moo gën a moo tane quoi parce que du créer ay désastre ni di daaneel ay tabax ak ay bâtiment mais day rey nit ñi nga xam ñoo gën a sori da ngay gis day commencé ay jaare ngay am ay méttitu buur sa bakkan yi mooy génnee sa nopp yi wala sa bët yi nga jékki-jékki ni xaan da nga seddu guy fekk bombe à neutron la moo la rey donc malaaka comme noonu la lay rey comme bombe à neutron la da lay ioniser parce que bombe bi dafay ioniser sa cellules yi sa atomes yi composé sa tissu vivant yëpp. da koy ioniser wala mu exciter ko. bu ko ioniser mooy day propulser day libérer benn électron da koy génne tëf mu daj. bu ko defee nit ki day saigner day am ay hémorragie interne partout. moo tax bu ñu gisee kenn dañuy gis fekk mu nooy nepp nekk na boobu malaayka yi ñoo ko rey. ndeysaan. baarakallaahu. ndeysaan noonu la waa gaa yi ñibbisi Màkka moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñibbisi Madina astaghfirullah. julli di nag. loolu galvaniser leen ñu gën a am confiance gën a am foi gën a am ngëm yonent bi nekk ak ñoom biir Madinatul Munawwara message bi nag commencé. gars yi nag réformé wu Abu Sufyaan. participé wul sur ci bataille boobu. fekk ñibbi na. non ñëwul sax parce que dafa woote ni leen nañu arrêté attaque guerre bi li tax demul ci Badr. moom dafa yónnee ni nañ bàyyi parce que caravane bi finalement. jàll na comme ñëw na soxlaatu ñuy xeex Abu Jahil moo lànk ni ko foog ñu xeex. am na benn partie ci ñoom boo xam ne jour boobu dañoo détaché wu ñibbisi ci ñi nga xam ñoo bokkoon ci armée boobu. ñoom dañ ñu daal comme xeex bi amatul caravane bee ñu taxoon a jóg moom lañ doon protéger caravane bi mucc na pourquoi ñu fay dem di xeex amul sens benn partie dañ mais Abu Jahil taxaw insister ni leen foog ñu taxaw xeex. parce que lii nañ ko fayit léegi moom tamit stratégie bi mu am c'était intelligent parce que dafa gis ni lii bu yàggee day am doole. waaw nañ ko xeex benn yoon mu jeex. nañ ko xeex benn yoon léegi mu jeex. moom loolu la gis mais Abu Sufyaan li mu gis mooy affrontement bu inutile la parce que caravane bi moo taxoon caravane bi ni ñëw ñu toog préparé wu ba am force bi ñu bëgg soo ko écrasé ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sa idée. boo xool da nga naan plan bu am solo la bëggoon def. waaw mais Abu Jahl tamit li mu la wax moom tamit intention baax na. waxuma baax na quoi li mu bëgg def rek ay jullit baaxul waaye man. waaw intention en tant que kuy guerre rek. waaw pro li mu xalaat baax na parce que kii buñ ko bàyyee day am doole après te bu boobaa day. gën mën nañoo song si loolu la ñu xalaat waaw kon dès maintenant nii bala ñoo dëgër. nañu ko teel a écrasé mu jeex on en parle plus. mais li ma yéem mooy oustaz xam nga ñoom yéefar yi dañoo ñëw nekk junni. waaw jullit ñi ñëw nekk 313. waaw mais keroog xare bi li muy métti ak affront ak li ñu dajee. waaw bi ñu paree ba wàññi. waaw li fa jullit ñàkk ci bakkan. waaw fukki nit ak ñeent ñoo fa ñàkk seen. 14 personnes ñoo ci dee. ñoo ci daanu. 8 yi ansaar la. 6 yi ñoo jógee Màkka. ñële nag jullit rey nañ ci ñoom 70 li ci des malaaka yi ñoo ko def. xam nga ni loolu. waaw jullit rey nañ ci ñoom 70 personnes. 70 personnes. li des yëpp malaaka yi leen rey. malaaka yi rey maanaam tey jii bu fekkoon malaaka yi intervenir uñu peut-être même bu combat bi continuer noonu jullit yi mën nañ dem ba gagner parce que booba instant boobu foi bi ngëm gi. bravure bi ñu àndal. dara attanu leen mais ça peut prendre du temps comme tamit mën nañ dem épuisé parce que 1000 personnes dafa bari. dafa bari. ci 300 bala nga mën a rey ñëpp. waaw wala ngay blessé ñëpp ngeen sonn ba dootoo leen mën dara. ñu dal seen kaw parce que 500 yi mën nañ taxaw di xeex ak yéen ba ngeen épuisé 500 yi si soog a ñëw seen kaw fekk ngeen sonn. ñooy dañ leen di massacrer donc guerre dafa bëri ay stratégie yoo xamante ni si moom la ko nit di doxalee. mais yonent bi da daan waxtaan ak ñoom. te bul fàtte ni booba Omar ibnul Xataab daf caa bëri woon ñoo xamante ni si ay stratège lañ. waaw wallaay. ñu xam guerre. wallaay teg plan guerre. di teg ay plan de guerre yu garaaw. moo tax jullit yi combat yi ñu bëri gañe bare. ginnaaw gi bi ñoom Walid Xaalid ñëwee Xaalid ibnu Walid nga xam ni moom guerre rek la doon jàng. moom bi mu juddoo papa ndu ko yóbbu foo xam ne dañu ko doon jàngal ay stratégie de guerre. xeex rek moo tax musul perdre combat. Walid
Xaalid ibnu Walid musul waxuma Walid ibnu Mughira bàyyam waaw waaye Xaalid ibnu Walid ci boppam Xaalid ibnu Walid moom musul perdre benn combat bi muy nekk yéefar combat yi mu mënee da ko gagné ci contre jullit yi bi muy nekk yéefar ci la jur yi xare Uhud mu gagné leen rey ci jullit yi lu bare yàlla def mu dugg ci lislaam bi mu ñëwee mu ne yonent bi man sama jaas ji tey li ma metti li ma ci tuur ci ay deretu jullit damay sànni sama jaas ji bàyyi ko ñu ni ko ëpp naa def yow ko sa jaas ji léegi wëlbati ko léegi jëmale ko fële waaw parce que boobu am na lu ko metti ci ñaata jullit la rey bi mu gëmee ba pare mu xalaat loolu metti ko mu ne moom day sànni jaaseem bàyyi xeex ñu ko ëpp naa def yow kay dañ laa soxla tournel jaas ñoo ko gi léegi kay tournel jaas ji mu jëm sens bële rek waaw ala kulli haal moo tax noonu la l'islam commencé di développé ci biir Madinatul Munawwara ba mujj gi nit ñi di dugg si ay mbooloo ba l'islam di màgg ak li ci xew lépp ci dunduk yonent bi ba yonent bi dem ba dundam mën naa ni la toll ci jeex xam nga dama la woon histoire yonent bi moom dañ koy kii rek wallaay ndax li ci nekk lépp kenn mënu ko wax bari na ci ay événements yu ci xew waaye daal dem nañ ba am doole ba bëgg nag dellu si waat Makkatul Mukarram bi nga xam ne fa la cosaanoo ndax yàlla xamaloon na ko ci commencement bi ni ko di nga fi dellu si waat dinaa la delloo si waat fi ma la jëlee woon wallaahi mu nekkoon parce que bi muy génn Màkka dafa am mettitu xol mooy maa ngi wan ginnaaw dëkk bi wallaahi dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi ma miin mooy dëkk bi ma cosaanoo mooy dëkk bi samay maam juddoo man ma bokk ci dëkk bi muy dëkk bu wóor dëkk bu mu neex bu mu bëgg ci xolam ñu ne ko tey génn ko loolu neexul ci xol wallaay waaye mu retourné nag bu mu demee ba am doole ci la nag retourné contre Makka takk ay junniy soldat tey topp nañ ko junniy soldat ñaata at defe naa 9 ans après waaw ci lay doog tourné waat ci lay soog a retourné waat Makkatul Mukarram defe naa ci jamono yooyu ci la Isaa jaa wàcc Isaa jaa nasrullah wal fath wa ra'ayta moo indi mbooloo ya parce que après nga gis ñu ay clan ay bann yu bëree ay clan yu bëree di ñëw di rejoindre di dugg ci l'islam looloo tax yàlla ni Isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan ay maanaam fu ne mbooloo dafa jóge ñuy dugg ci diine ndimbal li mooy lii mu am Isaa jaa bu fekkee dikk na nasrullahi ndimbalu sa yàlla sa borom war fàttu ko ak tijji ko ga muy dellu màkk ga war a ayta naas yi di nga gis bu boobaa yaddu xoloo na ñuy dugg ci biir diine yàlla ji afwaajan par mbooloo bu boobaa nag yow rasulullaay fa sabbih na nga sàbbal sa borom bi hamdi rabbika wastaghfiruhu te nga jéggalu ko innahu kaana tawwaaba ndax innahu moom kaana tawwaaba mooy nangu tuub waaye bi mu amee jullit yi dañoo bég bi ay suraat bi wàccee soo xaqataay Abubakrin jooy ndeysaan ñu ni ko Abubakrin lu tax nga jooy mu ne surat bi dafa tàggee rasulullah ndax lu mat jeex lii dafay wane ni kon moom li ko desee bareetul ndeysaan da koo tàggee te yëgu leen ko ndeysaan moo tax saar wu doy waar la noonu lañ taxawee nag ñu ne kon dañuy ñibbi si Makkatul Mukarram bi ñuy retourné di ñëw ba dugg Makka jour boobu rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi gars yi accès ñu ne waa Makka gi daw yonent bi ni leen waay ku leen songul bu leen ko xeex ku daw làqatu kër Abu Sufyaan bu leen ko fa làqal ci respecté wan Abu Sufyaan cër ak respecté su yonent bi ni mu respecté doomu aadama ak noo mën a mel ku leen deful dara bàyyi leen ku mu jëm gars yi retourné di ñëw bi ñuy ñëw bay dugg si Màkka ñu def ay yoon ñu duggee mbedd yu bare yu bokkul ñu tas duggee fa bi ñu duggee ñëw Abu Sufyaan am ñu daw dugg biir këram ñu gis ñu lu xew ñu ne ko yonent bi moo ne ku dugg sa kër bu ko kenn def dara am na ñuy jàpp ne Abu Sufyaan respect boobu ko yonent bi wan jox ko moo tax sax mu mujj tuub dugg ci l'islam ndax loolu daf ko touché daal kii vraiment ak ni ma ko noonook li ma def yëpp pour moom mu may jox cër bi góor gi nga xamante ni si moo yoroon caabi kaaba gi ma nga toog këram Rasulullah ñëw direct ci kaaba gi dikk laajte góor ga ñu ne ko ma nga këram mu yebal benn waay ni ko demal nee ko mu jox ma caabi ji kooko dikk ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na nga jox ko caabi ji mu ne ko joxuma ko mu ne Ali demal ndax mu am ci yow kersa Ali ñëw ni ko yonent bi nee na
nga jox ko caabi ji mu ne ko joxuma ko. Aliou ni nikk loxo ba góor gi. forcé ko wiñaar ko poqati caabi ji ca moom ñëw jox yonent bi ñu tijji kaaba gi def li ñuy def seen def seen yëpp ba pare yonent bi joxaat ko caabi gi ni ko delloo ko mu ne ko du ma ko delloo yonent mu ne ko kay delloo ko. looloy maandu. ndax loolu mooy maandu. moo ko yor depuis ay maamam ba léegi. kon bu ko nangu ci moom delloo ko caabi ji. ndeysaan. xam nga loolu waroo koo delloo bu doon keneen la dañ naan pour ñu koy delloo caabi ji. damaa du ko jox. waaw Xaalid ibnu Walid nag moom Omar ibnul Xataab. moom côté bi mu duggee moom ku mu tasanteel rek fallaxe. moom xam mu gaynde la moom. waaw gis ku mu tasanteel rek moom fallaxe. ñu dem ñu ni ko Omar ñu yëkk ni yonent bi Omar dama ngay jeexal nit ñi fële mu ne daw leen ne leen ko na bàyyi bu mu xeer def kenn dara yonent bi neen wax ko. ñu dikk ni Omar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na nga bañ a kii mu ne man du ma fekk astafurlah Xaalid moo doon rey. Xaalid ibnu Walid moo doon rey. ñu ne yonent bi ni Omar dawal nga ne Xaalid na bàyyi est-ce que dégg nga. Omar dikk ni Xaalid waaw góore waay daal di delluwaat. encouragé ko. Omar yonent bi ñu toog ñu diiru ñu ko Xaalid daal ba léegi ma ngay def la muy def. mu ne Omar xanaa néew ma la woon nga ni wax Xaalid mu arrêté mu ne ko man du ma fekk ñu lay ŋàññi noonu la ku leen di toroxal ma di leen dimbali du ma dimbali ñu la noonu. waaw dëgg yàlla. mu ne Aliou dawal gaaw Aliou soo ko daw si dikk ni nëcc ci loxo Xaalid ni ko yonent bi nee nañ nga bàyyi bu kenn def kenn dara tey Xaalid soo ko arrêté. ndeysaan. waaye Omar li mu ko wax je suis entièrement d'accord dana ko du ma fekk ñu la noonu. waaw di la fexeel lu ñaaw nit dikk di leen def dara ma di ko di leen àtte kooku koy da ngaa mel ni yow ku bëgg ku kontaan ci ñooña. damaa gën a kii rek gën a baax. gën a baax rek nga leen di wax. ndeysaan noonu la yonent bi retourné Màkka nag julli yi demoon yëpp ñibbi si waat dem ñi daw dajeeg seen i doom yee ñu bàyyi woon ñii seen i soxna yee ñu bàyyi woon ñii seen i jabar yee ñu bàyyi woon. ñu installé wu waat biir Màkka toogaat biir Màkka. xilaafa gi nekk biir Màkka. kon donc xilaafa gi Màkka la déparé. Rasulullah nekk fa ba dundam jeex. mu war a génn àddina. ñu dox tuuti la ñuy tuddee feebar mel ni lu ko daaneel. mu tëdd feebar ba ndax feebar ba ñetti fan la wala feebar ba juróom-ñaari fan la wala ci feebar ba fukki fan ak ñeent la dana am ñu ciy faral di wax. fukki fan ak ñeent la feebar am na ñu ne sax poson bu mu mas a lekk moo ko jàpp. moo ko jàpp def ko tàngatu yaram mu fièvre ndeysaan waaye daal feebar na war a génn àddina. ndeysaan boobu la demul jiite ca jàkka ja mu woo Aboubacarin Saddiq di ko boo demee nga jiite julli di ñu julli Aboubacarin ñëw di jiite. fan yi nga xam yor soolaat ko tëdd feebar. mu tëdd feebar ba Jibril dikk ci moom malaakal mawti dikk ci moom. wala jël si ruuxam am kersa nee nañ bi mu ñëwee dafa am kersa. mel ni ko am kersa yonent bi yàlla xamal ko ni ko bu la neexee ma bàyyi la fi ngay dund rek di dem bu la neexee tamit ma jëlee la fi léegi. mu ne ko ndax boo ma fi bàyyee tamit yàgg-yàgg dama fiy jóge rek mu ne ko waaw mu ne ko kon kay jarul ma fiy toog yóbbul. malaakal mawti ñëw dindi am kersa ci dindi ruuxu yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. waaye yàlla ci boppam dindil ko boppam ruuxam. nocci ko mu daj sukuraat ba mu daj am na ñu wax ni sukuraat ba metti na am ñu ni sukuraat ba mettiwul. waaye daal nee nañ sukuraat na en tout cas pour yanu pour jël bépp sukuraat bu jullit war a sukuraat moom mu jël mettit wa mu yóbbaale ko. moo tax jullit yi bu ñuy taalibe cheikh yi daal bu ñuy génn àddina du ñu yëg mettit loolu gis ngeen ko ba tàyyi. waaw du ma leen ko wax loolu gis ngeen ko ku nekk ci yéen assisté nga ko ba tàyyi gis nga ko ba tàyyi. koo xam day toog naan Alaaji Abdou ngi nii ñëw di ma jël si. daal di dëngal bopp bi dem. wallaay. yonent baa ngi nii cheikh a ngi nii Seydi Hadji Malick ngi nii Serigne Babacar Sy ngi nii gis ngeen ko ba tàyyi. waaw li may wax nii yu bare ci ñi may seetaan xam nañ ko. am nañ seen benn baay bu ko mas a def. wala seen benn maam ju ko mas a def. wala seen benn bu mas a def avant muy génn àddina mi ngi gis cheikh wala mi ngi gis Serigne Babacar Sy wala mi ngi gis Seydi Hadji Malick. wala mi ngi gis yonent bi. ñu ñëw di ko jël si. te am naa ci ay preuve yu bare ci sama wayjur bi muy génn àddina. xam nga Baye Mass bi muy génn àddina Baye Mass Fall yu bare xew na ci yu mel noonu. yoo xam ne gis nañ ko ay chérifu naar yu ñëw jël ko yóbbu ko wasifaal ko moo ko waxal boppam. waaw
moo ko waxal boppam ay naaru shérif juróom-ñaari naaru shérif ñoo ma jël si yóbbu ma ci jàkkay caaree kaw tëral ma ci biir wër ma wasifal ma yenu ma dellu siwaat ma ci kër gi kon man jeexal naa damay ñibbi loolu moo ko wax allahu akbar sama yaay ni ko yow lu doo wax waxi nit mu ni ko fii kat gan lañ fi rek dañ fi ñëwoon ku jeexal da ngay ñibbi gan lañ fi loolu la ko wax wallaahi lazi ndeysaan am ñeneen ak ñeneen yu baree bare ñu ci gis yu baree bare ba ni mu xëyee suba teel googu bi ñu wasifa ba pare mu génn àddina am na góor gu baax maa ngi ko fekk këram suba jour boobu nee na yaramam dafa diis julli jiwul jàkka ji mu jullee këram toog nag di wasifa moom kese ginnaaw bi mu weer mu toog di wasifa bi muy toog ci biir néegam moom kese di wasifa la jekki-jekki am ku ni ko nii ci mbagg mi wuyul maas te kenn nekkul ci néeg bi tàppelaax dóor ci mbaggam carrément ni ko nii ni ko wuyul maas mu jaaxle xëy mu ni waaw man ndax damay bëgg a jommi wala lan bi mu toogee ba ci kanam à peine ay une heure de temps la soo doomam soo ko dikk ni ko bàyyi maas noppalu na gis nga tariixa cheikh leneen la noonu lay def nit moo tax ñi ngay ciy gis dañoo am preuve certitude nekkul lu ñuy làmbatu nekkul lu ñu jàng ci ay téere nekkul lu ñuy tatone dañoo gis xàqul yaqin est-ce que déggal loolu ngir yàlla yéen jeunesse bi da ngeen xam loolu wallahi da leen di nit ñi di nettali yooyu ngeen xam ko certitude xàqul yaqin preuve loo xamante ni si du ay téere wala diw ma ko wax wala alaaji Maalik ko wax wala sëriñ Babacar Si moom wax déedéet loo xam ne dañoo ko fekkee xam dañ ko fekkee gis ko xam ko ba fi yàgg am moo tax rasulullah noonu la génne àddina keroog bi mu génne àddina nag gaa yi jaxasoo ñii fallaxoo ñii toog fële Abu Bakrin nekku fa dafa fekk mu génn mi ngi ci beneen dëkk sunu aliya fa la amoon seet fa la amoon benn soxna ndeysaan fa la nekkoon ndeysaan Ali Omar Ousmane ñoom jànnaxe nañ dafa naa Seydi Hadji Malick dina wax ne yeex rob gi mooy jaxasoo gi ñu amoon ak stress bi nekkoon ci ñoom bokk na ci li ko gën a waral waaw dafa ne min dahshatin axaru dafna nabii wal istighalihi man yu walla kalla amrihi boobu jaaxle nañu jaaxle nañu ba pare ñi ngi xool kan moo war a méngoo ay mbiram wallaahi kan moo ko war a donn kan moo ko war a donn kan moo ko war a remplacer kan moo ko war a sang kan moo ko war a jullee mu ne wa uxrisa Ousmane wa uqbila Faruqin wa uqida laysul buhmi wallaahi mu ni boobu Omar dof na tàgge na ko sagom waaw ni ku wax yonent bi faatu na ma reyal waaw yonent bi faatu la Moussa defoon la def wallaahi Ali moom dafa gafar mootul jóg waaw Ousmane muntu la wax Ali fa mu toog dafa mel ni tànk yi dafa na sax muntul jóg bu jógee daal mu toog rek bu jógee rek daanuwaat mu toog te pourtant wax na sax ni même Aboubacar bu su ko fekkoon dal ñi mën na ko dal waaw Omar moom jaaseem la rocc rek ku ko wax ma rey la ku ne dee na ma rey la ku ne yonent bi dee na ma rey la ñëpp noppi parce que xam nañ li muy représenté ñoom xam nañ kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu xam nañu kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu bu ñu dikkoon tey ngeen leen kaay ñu gàmm dañ leen seen gàmm gi dafa tuuti yokku leen ko am ma ndax yéen xam ngeen ki ngeen di gàmmal ma ndax yéen xam ngeen kii ngeen di màggal li ngeen ciy def dafa néew rey leen junni giléem yi nekkoon ci àddina bi ak nag yi fi nekkoon yëpp rey leen ko ngir màggale ko jëmm jooju kon loolu dinañ la ko wax wallaahi dañ leen lu ngeen amoon ci alal yëpp génnee leen ko ngeen taal ko ci bisu màggal kii est-ce que xam ngeen ki ngeen di màggal mooy kan kon dinañ la wax loolu waaye nag ku xamul moom xamoo kuy rasulillahi joxoo ko cër bëggoo ko jarul la dara dooni sax muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sax ñaan nga cee jaar lu dul muhammad da nga koy woowe kooku bu ko gàmmul bu mu la jaaxal c'est normal kooku bu ko lànkee bugg ko gàmmal bu mu la jaaxal c'est normal parce que moom loolu la bëgg ala kulli xaal moo tax noonu la génnee àddina coow li commencé nag gis nga nag les véritables problèmes parce que après histoire yooyu dinañ ko indi vrai problème histoire bi gën a complexe bi gën a am importance mooy après yonent bi ci ginnaaw ci xilaafa yi ni mu xewee parce que problème yi l'islam am yëpp tey foofu la loolu dinañ ci dikk problème yi l'islam am xeex yi nga xam première bataille bi nga xam ne moo am diggante biir jullit ci seen biir loolu c'est catastrophique ay jullit ci seen biir yi doon ànd ak yonent bi ñoo formé ay armée na le xeex ci seen biir mu am 1000 morts am yeneen combat yu continuer ginnaaw gi dinañ ci dikk waaye daal noonu la génnee àddina ala kulli xaal
xam nga nag ñu ngi waajal gàmmu. gàmmu buñ ko waxee xel yëpp dem ci yonent yàlla Muhammad te yaa ngi woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxtaane histoire yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jëm nag gàmmu gis nga Malikia TV leeru Maodo indi jours yi mooy 50 mooy nuun mooy Maodo mi defar nuun ya fent gàmmu Malikia TV ñu tuddee ko maam Cheikh Al Hadj Malick leeru Maodo ñu indi ko nag muy jours yi mooy 50 di nuun di Maodo tolloog Maodo ndax Maodo boo ko déchiffré mi ngi lay jox 50 waaye professeur moom Cheikh Al Hadj Malick mi fent gàmmu am ay njuddu bees yoo xam ni dañu wax ni gàmmu bidaa la gàmmu nekkul loo xam ne lu yonent bi sos la yonent bi sosu ko defluwu ko saxaaba yi defuñu ko taabiin yi sax defuñu ko kon liñ fi sos dëgg loolu ay bidaa la yoo xam ni dañ ko fay sos créé ko léegi nag waxoon nga ko fi yow waxoon nga ko fi mu jur benn polémique bu rëy waaye jur njëriñ nag waaye waxaat du bari wax waaye leeral sa wax la ndax am na ay xale yu fi judduwaat ci ginnaaw gi ba nga ko waxee léegi am ñu fi judduwaat di commencé màgg di gis di namp ci leeru gàmmu ma bëggoon da nga ñëwaat ci gàmmu bidaa la du bidaa ak soloy gàmmu insha allahu taala macha allah barakallahu xaas Ndiaga waaw xam na tubaab day faral di wax naan la répétition est pédagogique léeg-léeg nga répété dara dana tax nit gën ko dégg moo tax léeg-léeg nga gis jàngalekat yi di répété di jàng si ñu la toppaatal leçon bi wala jaaraat ci c'est important waaye yooyu moom dama defoon ni man mbokk yooyu moom dama ni woon rek tëj naa seen page mais ëpp la tëj waaye xam nga léeg-léeg boo leen bàyyee tamit ñuy def yoo xam ni defuwul di yàq ndax damay wax ni ñaar moo gën a mettee dëkkal dof ak ku bon waaw dëkk ak dof ak dëkk ak ku bon metti na lool dëkk ak noon bu lay jam xeej moo ko gën dëgg la de ndax boo dëkkee ak dof day rajaxee yàqate rek lu fi nit ñi def mu yàqate ko te boo fayoo doon dof ni moom wax nga dëgg de bu tojee sa ndaa nga toj ndaaw rek ngeen yem nga dëgg dof ni moom waaw boo dëkkee ku bon day jëkkee di la def yu bon yu sew yu soxor ci suuf nga koy gis sa xol di dagg te boo fayoo jël jikko nga bon ni moom léegi nooy def ndax da nga koy bàyyi mu yàq wala da nga koy fay doon dof ni moom wala da ngay bàyyi dof biy tojate ki bon da ngay bàyyi mu lay def yu bon rek nga noppi wala da ngay fay yu bon ni moom nooy def xaw ma ko loolu xam naa dama leen koy laaj ko koy laaj xale yi ñoom bu ñëwee dinañ wax ni ma daal nii ngay doxaleeg ñoom ni ñuy def waaye alaa kulli xaal noonu la àddina ma sa tëddee lu ma sa dikk rek am na ñu jóg weddi ko amul lenn lu dikk ñëpp d'accord ci yàlla ci jëmmi boppam ñëpp d'accord ci minorité ñoo d'accord ni yàlla am na majorité bi dañoo weddi yàlla dañuy yàlla ci boppam amul yàlla ci boppam existence yàlla nga li ngay xëy di gis damay faral di wax naan li gën a jafe li compliqué mooy indi explication buy démontrer ni yàlla amul waaye yàlla am na dafa fees ba mujj gi faf banaal que ni yàlla am na dafa fàngaaral ba foofu mujj banaal moo tax li jafe mooy indi lay buy wane ni yàlla amul te pourtant teewul nit ñaa ngi jéem loolu rawatina nag yonent bi waaye rawatina diine yi l'islam ci boppam tey jii ñu gis ñu koy ŋàññi partout ci réseau yi nit ñi di def ay vidéo di wax ñu jàng l'islam bokk ci diine yi l'islam jàng alquran jàng hadis yi wëlbatiku di xeex diine yi l'islam di xeex yonent bi leen ŋàññi loolu yaa ngi koy gis ci jamono tey n'est-ce pas kon nag kenn nag est-ce que kon keneen mën naa mucc kon kenn mënut la mucc kon da ngay xam ne kon jarul kenn di jaaxal kenn ndax lay weddi yomb na te nit toujours lu mu la weddee mën na koo am mën na koo jéem a lay teg ko waaye du doon dëgg nag du tegu ci dëgg li am solo mooy lay wu tegu ci dëgg base dëggu diine mooy alxuraanul karim amul leneen lu ñu coowaloo rek nañ dellu ci alxuraan bu ñu delloo ci alxuraan mu gindi ñu loo xam ne yàllaa ñu wax loolu bu ngeen demee ba wuute ci dara dellu leen ci alxuraan ak yonent bi kon donc bu ñu wuutee ci dara dañuy dellu ci alxuraan ak yonent bi ala kulli xaal waaye nag dafa am beneen forme ci ngëm ginnaaw gëmu gi nga xam ni sa xel la boo jàngat xool li xew ak gëm gi nga xam ni yaa ngi jël li ngay def teg ko ci alxuraan ak sunna ba tax nga gëm ko waaye ak ngëm gi nga xam ne li nga gëm yaa ngi ko teg ci ay niti yàlla yoo wóolu xam nga ñëpp mën naa ni sax foofu sax ñëpp a fa dugg parce que koo seen muy dem barki dem wax naa ko benn nit ñuy waxtaan ma ne ko amul kuy topp yonent bi amu fi mu ni ma nga ne lan ma ne ko fii amul fi ku topp yonent bi kenn topp fi yonent bi ma ne ko kenn topp fi yonent bi amu fi waay nit nga topp
nit kooku moo la jàngal ni la yonent bi loolu la daan def nga gëm kooku def ko ni yonent bi li la daan def. wax nga dëgg de. est-ce que di nga wax ji bu baax a baax lii may wax nii nag da nga koy bàyyi xel bu baax pour dégg ko. dégg lay laaj. amu fi kuy topp ndiw mooy diw da nga koy gis di ko dégg. mu wax nga topp ca mu jëf nga topp ca loolu mooy diw laay topp. waaye koo xam ne sa digganteeg moom junni at la. ay nit ñi bind téere yi xamoo leen. téere yi ñu bind xamoo ñaataat ginnaaw lañ ko bind. ay nit ñoo delloo seen xel tàggat ko ba ni diw lii la daan def. yonent bi lii la daan wax lii la daan def néew ma nga weddi ko de. dama ne nit ñooña ñoom nga wóolu. moo tax koo ci seen muy dox dafa am ñoo xam ne buñ ne ko xadis bi diw tudd ko rek mu gëm ko. du cherché dëgg la. waaye bu ko ñooñoo waxul ñeneen wax ko ñu wuuteeg moom rek. du weddi ko. kon moom gëmul téere bi gëmul yonent bi nit ñooña la gëm. ñooñu buñ ne ko yonent bi nii la mel mu gëm loolu buñ ne ko yonent bi verte la mu gëm ko buñ ne ko yonent bi bleu la ñu gëm ko. parce que yow Alaaji Maalik nga jël muy sa référence. exactement lu mu la wax ci yonent bi dafay doy. léegi yaa ngi ko naan xilaas bi. leneen la mais ñii di cëkkal seen tubéy ak di yar seen sikkim boo waxee ñun Ibnu Taymiya. voilà moom la moo tax man lay wax nii. Ibnu Taymiya ñoom boo dañ naan li Ibnu Taymiya wala Ibnu Jundum wala Ibnu la may bañ a tudd en tout cas ka dal seen xel ka ñu gëm. kooku lu mu wax wér na keneen ku wax ku wuuteeg moom rek. nekkoo ci dëgg. waaw loolu mooy seen logique. donc ñoom gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi nit kooku lañ gëm. dëgg la. kooku moo leen lii mooy yàlla ñu gëm ko kooku moo leen lii mooy yonent bi ñu gëm ko. est-ce que dégg nga baax li may wax loolu na leer nañ ci bopp nit ñi. amu fi koo xam ne yonent bi ngay roy existé wul nit nga gëm nit ko roy. nit kooku moo jënd parce que téere nga gëm. téere wala benn téere bi yow mii bu ñu la laajee bi nga yor ni sa loxo koo bind xamoo ko. dëgg la de. mais dañ koy jagleele diw. xam nga tey jii bu li may jox nii bu c'est très important mu leer xam nga tey jii bu ñu la woon téere bii day Cheikh Omar Fouti moo ko bind. waaw biñ la jox. waaw du bi Cheikh Omar bind ci loxol boppam. keneen waaye ko bind. waaw da koo sotti. da koo sotti. yow kooka xamoo ko. est-ce que di nga baax li may wax. kay kooka ki ko sotti. xamuloo kan la. te moom bi mu sotti kooka keneen sottiwaat na ko. bindaat ko keneen sottiwaat ko keneen sottiwaat ko. imagine nag junni at ak ñeenti téeméeri at ak tey. ñuy sotti rek di ñëw. ñuy sotti di sotti bindaat di bindaat. est-ce que xam nga ba xam ñi koy bind ci diggante bi am na ku ci yokk wala ku ci wàññi. dara wóoru la ci. léegi nag bu ñu jikkee nag ñu jagleel leen téere ba Cheikh Omar ñu ne Cheikh Omar moo wax ni mais ki la ko wax. yow moom nga wóolu moo tax nga gëm ni Cheikh Omar a ko wax. ñoom ñëpp noonu la ñuy fonctionner amu ci koo xam ni benn grotte boo xam ni téere yi yonent bi daan wax xadis yi dafaa nekk dañ koo bindoon yonent bi daan wax xadis bi ñu bind ko rek dugal ko ci grotte bi tëj. nga xam grotte boobu lañ dem dajji ko génnee téere yi ni mi ngi nii xadis bu wér la. loolu amul amul déedéet. amul benn encre boo xam ni boo ko sottee ci benn xadis bi foo day bleu wala mu verte. xam nga bu ñuy seet drogue dafa am benn liquide bu ñu ciy sotti ci drogue bi. xam nga indi benn poudre. mu jël benn couleur bu bleu clair ñu xam ne lii drogue yoo kii cocaïne la tegal na lee. bu ñu ko ci sottee jël couleur boobu ñu xam ne lii moom du drogue. loolu nag amul ci xadis yi. dëgg. benn encre boo xam ne boo ko ci sottee mu war na lii faux la wala vrai la amul. kon donc ñun ñëpp ay nitu yàlla la ñuy doyloo ala kulli xaal. te loolu mooy dëgg loolu la yàlla santaane. parce que ñi fi nekk dañuy topp ci ñi ci topp ñooñu topp leen ñi ci topp ñooñu topp leen. moo tax yàlla di yabal ay ndaw ay rasul ay nit ñu mu yabal ay nitu yàlla yu mu préparé moom yàlla ci boppam. defaral leen boppam ba ñooñu bu ñu ñëwee danañ mën a jàngale li wér te leer ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kenn la ci ñooñu Seydi Hadji Malick Sy. kenn la ci ñooñu Seydi Hadji Malick Sy. huwa allazi ba'asa fil ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yu'allimul kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. même doonte ne fekk nañ ko jàng mu ne naka loolu laay yónnee kenn ci yéen ndaw. naka loolu lay yónnee ci yéen ñëpp kenn ci yéen ndaw loo xam ne bu dikkee. daf leen di jàngalaat téere yi. kon téere yi dafa jàll ba pare. parce que bi fi yonent bi di nekk téere bi amagul. est-ce que di nga baax li ma wax. rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi mu di leen jàngal ay yaay. wa yuzakkihim mu leen di selal wa yuallimul kitaaba mu leen di jàngal téere bi. te yonent bi mu fi nekk téere bi amagul kon ki muy wax kuy dikk ginnaaw yonent bi la ku ñuy jàngalaat téere bi yonent bi. waaw. fekk ñu def ko téere. dëgg la de mu di leen sellal moom nit kooku. di leen joxal ci yéen xikma di leen orienté. ñun kooku yàlla daf ñu ko xéwalee ñu xam ko ku xam ñëpp nag ñëpp sans exception. nit ku yàlla dimbali nga dof-doflu ba xam dëgg-dëgg kan mooy Seydi Hadji Malick. radiyallahu anhu. boo deful ndànk boo dégg ni kii mooy yàlla di ko jaam. maa la ko wax. boo ko xamee dëgg-dëgg nag laa wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ni kenn xamu ko. alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ñu nëbbee boppam. ñaari yëpp dañ ciy sant yàlla alhamdulilahi ba mu ñu nëbbee boppam waaye alhamdulilahi bañ ko xamul. ndax buñ ko xamoon def jëye. ndax kon dinañ ko teg di ko jaam
ndax yow di nga xam boo ko xamee dëgg di nga xam ni kii du xalaat du njort. barki démb damay wax ak sama benn rakk ma koy wax ma ne ko boo tegoon weñ mburu ñëpp dikk ni lii mburu la ma làmb ko daj ko mu nooy ma xam ko ni mburu la. ma ne ko Seydi Hadji Malick dikk ni yaakaar naa weñ la. ma ne ko billaahi ma weddi loolu topp ko. ah maa la ko wax. parce que man xam naa. waaw dëgg la de. est-ce que dégg nga baax li ma la wax. ok dégg naa lu baax. ma ne ko waxuma bu nee weñ la de dani bu nee ma ne ko bu nee yaakaar naa ni man Seydi Hadji Malick yaakaar naa weñ la waaw ma ne ko weddi naa ni mburu la gëm ni weñ la parce que man am naa certitude ni boobaa ni weñ la. maa loolu lay wallaahi. parce que xam naa ni waxantu walaay du waxantu. xelam du xalaat njortam du njort di xalaat di wax loo xam ni bokkut ak li nekk. wallaahi du waxantu. waaye loolu foog nga xam ko pour mën ko xam. wallaahi. foog nga xam fu mu teg loolu foog nga xam li mu capable li mu pare ci pour bëgg a wax lu dul xam nga ki nga xam ne dafa dox ba nangu la tudd ci làmmiñam lii nangam la. Seydi Hadji Malick bi ni mukk lii nangam la. waaw dafa mel ni xam nga dafa mel ni boobu bi nga dégg. gars yi di ko wax. wallaahi. dafa mel ni dafay taw de. wallaahi. dafa mel ni liy diggale. li ngay dégg suñu sëriñ si di ko wax. ci Seydi Hadji Malick lañ ko jëlee. wallaahi. parce que ragal na ni lii nangam la ñu ne ko du loolu. bu boobaa wax na lu dul dëgg. wallaahi wallaahi. xam nga kuy moytu ku toll foofu ci moytu dëgg. wax lu dul dëgg. waxatuma la ak ci yàlla ak yonent bi. waxatuma la ak ci yàlla ak yonent bi. wallaahi. nga xam ni mu ragalee mooy sunna. dafay mel ni ci moom. man bu doon ci man ni mu ragalee mooy sunna bu doon mel ci man ma mel ni ku rey fukki nit def bépp bàkkaar ma def ko junni yoon bàkkaar yëpp ma def ko junni yoon maanaam loolu ni ma ci war a tiite Seydi Hadji Malick bu wàccoon sunna lu toll ni tarfatal xay ni mooy gën a tiit loolu junni yoon. moo tax suñu àll ngeen ne ko Suleymaanu amrin Muusawiyun bi najdatin. wallaahi xaliiliyu diinin. wallaahi sunniyun li Muhammad. wallaahi. yonent yi daf leen roy. daf leen a donnu. daf leen a donnu. waaw loolu lay wax daf leen a donnu loolu lay wax ji waaw. jikko yooyu la yore. moom la yor ragal yàlla gi nekk ci moom nit musoo koo xam jinne musoo koo xam. billaahi wal kitaabi amu fi te ba àdduna tukki du am. wallaahi. xamul nit loolu nit boo ko xamuloo ko. donc nag ñi xamul dara juddu barki démb rek jënd sa ñaari téere xadis topp ci mbedd yi bëgg am bës bëgg ñu xam la bëgg si mu jaral la nga poñete weccite àddina yooyu nga jëndee ko dëgg. wala boog yàlla dimbaleewu la nga am xol bu wér. nga am xol bu feebar. ba tax ngay def loo xamante ni si yow nañ la xam rek. mu jaral la ko yàlla ci yàlla musal. donc gàmmu googu Seydi Hadji Malick mii moo ñu ko andil. donc Seydi Hadji Malick mii bu ci amul woon dara luy wéral ni gàmmu war na. soxla wu ma koo xam parce que Seydi Hadji Malick rek bu ko taxawee wax ko rek mooy am naa certitude ni xàqul yaqin la. waaw loolu mooy bi ci jëkk. ñaareel bi gàmmu lan la. lan moo nekk ci gàmmu lu ñu war a bañ. kaay leen ñu jàngataat ci nga xam ni moom la yàlla yónni woon ci ñun dundam lii rek mooy gàmmu sëñ bi lan moo nekk ci lii. wax dëgg yàlla lu nit war a bañ nit ko ànd ak sa sago lan nga war a bañ ci loolu. kaay leen ñu bokk jàng nafaraat ngir yàlla kii yàlla yónni ci ñun wax ñu ni mooy gën di mbindeef wax ni ñu mooy seen royukaay. wax ni yónni naa ci yéen ndaw lu mat sëkk royukaay na ngeen ko roy. wax ni man yàlla yëkkati naa turam ak sama bus tafale ko. fuñ ko tuddee tudd ma. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yàllaa ko màggale noonu. yàllaa ko gàmmule noonu. ni yëkkati naa ko ci alam nasara. lakk sadrak. wa tax naa ko yitaka lazi an xada zahrak war a fax naa. lakk zikrak. war a fax naa lakk zikrak. wallaahi nee na ma yëkkati naa sama tur sa tur ci sama bus. wallaahi. kon donc foo ko tuddee tudd ko moom. loolu màggal la loolu gàmm la dèjà bu ko yàlla defal ba pare dellu si waat ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. yusalluna ala nabi. waaw. defaat ko kooku nga xam moom la yàlla yónni ci ñun. yàlla ni ñu roy leen ko. yàlla ni ñu topp leen ko. yàlla ni ñu bëgg leen ko. nitu yàlla bu toog ni kaay leen ñuy nafaraat waa ji nga xam moom la yàlla yónni ci ñun ku baax kii di suñu royukaay. nga toog naan kaan loolu warul parce que loolu bidaa la. est-ce que ñu ki yow nit nga xam nga lan mooy bidaa. wallaahi xamul bidaa. xam nga lan mooy bidaa. wallaahi xamul bidaa. xam nga dafa am benn détail bu ndaw benn boo xam ni ñu bari ci ñoom moo leen di réeral mooy lu yonent bi deful kenn du ko def parce que ñoom du ñoom nag. en vérité comme ni ma koy waxee chaque jour ñeneen la ñu leen formaté ñu leen préparé. du ñoom ñooy wax. du ñoom ñooy wax ñoom li ñuy wax xamuñu ko. mais li maanaam xamuñu impact bi xamuñu jeexit bi ci liñ leen lëmës. comprendre wuñ ko maîtriser wuñ ko xamuñu lu mu doon. mais ñi leen ci lëmës ñoom xam nañ ci liñ leen lëmës. mooy lu leen waay wax lu dul yonent bi doon na ko def jaxaratan bu ko def bidaa la léegi bu ko defee diine day fayit alxuraan doo ko dund ndax li ci alxuraan lépp li alxuraan santaane. munoo ni yonent bi nii la ko defee wala fii la ko defee. lépp. te yàlla dafa am ay paramètres yu mu tijji yoo xamante ni si ku nekk def ca la la soob. lii farata la fokk da ngeen koy doxalee nii. lii nag fu ubbi naa bunt yi lu waaye neex mën na defal ci jaamu yàlla ku nekk fa nga toll ci yàlla nga def ko.
ki yàlla jaral fukki rakka guddi mu def ko ki yàlla jaral téeméeri rakka guddi mu def ko waaye bul dikk ni ko yonent bi nangami rakka la doon naafila kon yow nangam nga yem fi yonent bi ñaata rakka la doon naafila guddi wax dëgg yàlla ñaata rakka la doon wax dëgg yàlla kon ku naafila lu ëpp wala lu yées li yonent bi doon naafila rek li nga def bidaa la xam nga dof mënul weesu loolu nokkasu mënul weesu lu nit def alxuraan ku ko jëf looy jëfe bidaa looy waxi bidaa wax dëgg yàlla kii li mu def alxuraan la kii li mu def yàllaa ko santaani kii li mu def yiw la lu baax la dèjà nit ku xamul rek mooy jël yooyu di ko tuddee yooyu pour fayit l'islam bu ko defee bu yàggee l'islam day gëmm dootul dund parce que loolu ci seytaane bëgg pour du dund nee na léegi bidaa la lu yaay yëkk ni la bidaa la bàyyil boo demoon toog féeri setaatu gi Dakar nga naan laa ilaha illa laa ñu yëkk ni la bidaa la jóge fi yonent bi daaw ko def nga bàyyi wallaay wax nga dëgg de nga dem jóge si ni man daal àllarba ju ne damay def junni istifaar ñun la bidaa la yonent bi daaw ko def mais loolu la léegi looy def waaw léegi loolu la ma lay wax nii loolu la ñu wallahi li ñu lay wax ñoom loolu la bu ñu ko toppee ba mu jeex mooy loolu la amuloo droit def dara boo toogoon sa xol neex ci yàlla nga ni man daal naa yéeg ba ci kaw garab gi bàkk yàlla wala naa dem toog fële sax bàkk yàlla juróom fukki junni yoon ñun la bidaa la yonent bi daaw ko def bàyyil pour bëgg diine du dund pour bëgg yow doo dund ci yàlla doo dundal diine loolu mooy ban façon doomu aadama ñun góor gi lim ñu wax mooy kaay la ñu dellu ci bis bi mu ganee àddina ñu nafaraat ko sunu yonent bi ngën di mbindeef bi nga xam ne yàlla moo ñu wax roy leen ko gis nga maanaam raison boobu rek dafa ñu ko tax ñu war ko def ñu war a créer gàmmu inventé ko ñëw teg ko pour mu nekk bis bu ñu koy jàngataat yàlla wax ñu julli bàkk ko tagg ko yëkkati ko kon nañ ko war a def ala kulli xaal loolu nag ku yàlla dimbalee xol bu feebarul xol bu wér akuk niti tuuti da nga ci teg sa bakkan li ñu war a lijjanti mooy ñun ndax li ñuy gàmm néewul ndax gàmm gi waruloon gën a rëy gën a yaatu gën a bare benn bis gis naa kenn ci ñoom ko wax daan ni yonent bi gàmm li ngay def altine woor rek la ci daan def maanaam altine bi mu juddoo chaque altine da daan woor ñu ko waxee laajee mu ne parce que ci laa gane àddina ma ne ko yaa ngay gàmm kon may gàmm wax dëgg yàlla ma ne ko kon kay ñun dañoo war a xeeb lool kon ñun dañoo war a def beaucoup plus kon nekkul ñun li ñun dañoo war kon ñu chaque altine ñu gàmm wax dëgg yàlla ma ne ko est-ce que nekkul ni gàmm sax dafa tuuti at ba at est-ce que nekkul ni chaque lundi dañoo war a dem ci waawan gàmm ñibbi si waat chaque lundi te wax nañ ñi Abu Lahab wax nañ ñi altine bu jot waaw ñu wàññi mbugalam waaw ndax mbégte gi mu amoon biñ ko déclaré ne ko sa doomu frère bi juddu na sa soxna frère bi mu bàyyi Abdoulaye que mu ëmboon imbi na ko te góor la wallahi mu kontaan ba goreel jaam bi ko wax si woon muy ne ko yow dama lay goreel wallahi kon su ma nee am loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Cheikh El Hadj Malick woote ni mu wootee gàmmu ne ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwa alxarami adulu kon woote wu ko nii rek mais dafa woote ni ñëw leen màggal ko waaye bu mu bijji dara nag lu xaraam jeex na waaw loolu rek la loolu dana naka la yàlla fekkee ne nga dem toog ci taatu séng ga fee naan laa ilaha illallah wala allahumma salli ala sayyidina yàlla ne la li ngay def ni xaraam ne yow duma duggal safara wax dëgg yàlla xanaa nit yow loo kànkar war a xam ne lii di am na loo xam ne jarul sax ñu ci waxtaan wax dëgg yàlla am loo xam ne jarul sax discuter dem gàmmu ji loolu dañoo war ku koy def ku ne ñun la li ngay gàmmu dafa néew lii mooy wax ji wax dëgg yàlla problème bi mooy est-ce que li ñuy gàmm néewul kenn ci ñoom moo ma jàngal loolu de moo ko wax de moo ne altine ju ne waaw maanaam wax bi laa la bu wax rek yàgg nañ ko dégg mais pour ñoom ñoo ko wax altine ju ne yonent bi da daan woor parce que altine la judd ma ne ko kon kay yow jeex na yow li nga ma bëgg a wax mooy kon man li may gàmm daa néew tuuti waaw naa ko yokk daa néew léegi damaa war altine ju ne ma gàmm wax dëgg yàlla wax dëgg ala kulli xaal wax dëgg yàlla donc xaaj njaga ñooñu xëy na wax ci du am njariñ parce que nit ko bu xol bi gëmmee feebar te yàlla nammul ci moom yenn yiw yi du ko am ay jàll musaman ak loo mën a def ak loo mën a wax am nañu mës a tëx ñoo xam ne yonent bi ci boppam la ñuy gis jëxëratan muy jàkkaarloo ñoom di wax ñu weddi ko waaw kon loolu mi ngi fi ba léegi waaw kon am ñoo xam loolu leen mën a indilit dañuy rejeté rek parce que seen xol moo feebar seen xol moo wérul seen ba dañoo gis dañoo nekk ci lëndëm goo xam ne duñu gis duñu dégg te bëgguñu mbaax bëgguñu lu baax lu dëppoo ak seen bakkan rek lañ bëgg moo tax ñuy def loolu xaaj ñëw macha allah xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa ci xolam gëmm na ala kulli du gis mënut a gis baax macha allah taala li bëgg a gis lay gis kon mi ngi am na solo loolu nag lu ñu jiit loolu lay taay loolu la ci gàmm